billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kilifa yi teew ci jataay bi yépp noo ngi leen di nuyu, di sox suñu nuyoo fi nu bokk yi ko jiitu tàmbalee ziyaar Xaadim ak sëñ Cheikh mais waaye ziyaare sëriñ Daam Jóob mu yóbbaale ziyaare taalibe yépp, ziyaare sëriñ Xaadim Fall mi jiite kuréel yii mañ moo woon noonu fi fawaa'idi daara yi, waaye ziyaare sëriñ Moustapha Dieye mi jiite section wilaya Thiès. ngir njëkkante ak waxtu rek sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan mii français privé sëriñ Cheikh ba moo fa yor cours arabe ba ca sàq ma, man mii mu andi ma fa ma yor cours arabia ci annexe ba. mu jiite commission culturelle wilaya section Touba, jëmbat ci nun ñi ñëpp ba ci ñi ko yor Thiès, ba man mii ma yor ko ca la aju ci Taïf ak lu sax ci Taïf Mbàkke. ngir njëkkanteeg waxtu rek ñi ngi bëgg a waxtaane foo nga xam ne di Cheikh Amadou Moustapha al Karim. damay faral di wax ne ñetti laaj yi soo ko laajee te tontu ko ci lu mat da nga xam dara ci kan mooy sëñ Modou Moustapha. laaj bu njëkk bi mooy tubaab yi yoroon sëñ bi 1895 ba 1927 bi mu dëkkaalee ak boroomam. keroog bi sëñ tubaab dëkkaalee ak boroomam bu ci tubaab bi jotoon ba yóbbu ko France ga ñu taamu woon ndax murit gi dana àgg fii mu àgg, tontu ba déedéet la. buñ negoon ba ay 1900 nangam ñuy xalaat fu ñu teg jumaay sëñ Touba jii di symbole yoonu murit, ndax Touba dana àgg fii mu àgg, déedéet. murit gi su fekkoonte ne sëñ Touba ci boppam defaru ko nose ko bàyyi fi koo nga xam ne gannaawam du ko mën a taxawe nii ba murtub Daarul Muxti amut, ba Daaru Salaam amut, ba feneen amut, murit gépp a àndandoo ci benn waaw di fabandoo di tegandoo. bu loolu amul woon tey jii ndax yoon dana àgg fii mu àgg, déedéet lay doon. kon kooku nuy waxtaane Cheikh Ibrahima Marsa daf koo gàttale ne bidaayatuhu addahat nihayatu gayrihi min al mustafin al ghurri man lahu nas. nee na gaa yi bi ñu demee ba ne fii lañ mën a yem, nee na ko yow Cheikh Moustapha bis ba nga tàmbalee rek nga wedam loo gaa yi. kon nañ ànd akuk teewlu akuk déglu sëriñ Ahmadou mu andil ñu ci ay kàddu yu am solo. waaye yéen kilifa yi teew noo ngi leen di ñaan ci barkeb seen maam sëñ Touba, ñii ci xas di rek la ñuy yëngu. sëñ Touba daa indi ñaari bay rek ñu may ma ko ma indi ko doo ko jox sëñ Ahmadou ndax dana lémboo ak jataay bi. sëñ Touba daa ñaan boroomam ne fa ma bokk man Cheikhul Khadim muy kuréelu yàlla ga la ma ca boole mooy sama xasida yi, waaye ci laa amee la ma bëgg lépp. kon dañoo bëgg ngeen ñaanal nu ñaanal kuréel gii ñu bokk foofee sëñ Touba bokk te suñuy mbir itam ñëw ci. mu bind ko ne dammat niyal aqlaamu lil jundil kiram wa xaadalillahu biha xayral maram. suñ borom ma boolee ci kuréelu yàlla ya te dara bañ dul sama xasida yi képp may ma li ma bëgg lépp. waaye jataay bii bu ba muy jeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam day bég iblis di jooy. jataay bu ngeen ci bindeef nag di béggee iblis di jooy wurta gàtt luñ fi toog doyut. sëñ bee ko wax tabassamal muxtaaru min junaasi mun su badaay bii bukkal xanaasi. waaleykum salaam wa rahmatullah. kon sëñ Ahmad bismillah. aouzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi arrahmani irrahim. wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi wa qaddimihi zawiri diwaani wa tamkin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki talibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara
kenn ku nekk ab nuyoo akub ziar mu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. ñoo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñ borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yal na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét barakat Cheikhul Khadim. di siyaar bu baax jëwriñam jee ko nekkal Daarul Xuddus di sëriñ Ahmadul Muxtaar nekk ci bopp njabootuk ak Cheikh Mouhamadul Moustapha fan wu gudd ak wér. di siyaar jëwriñi kër gi sëriñ Cheikh Mbacke Madina. di siyaar bu baax kilifay jataay bii di sëriñ Lamine Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina, sëriñ Xaadim moom sëriñ Sidil Muxtaar, sëriñ Moustapha sëriñ Cheikh Sorong moom soxna Bintu ak alxaaji ma sorong sorong. di siyaar bu baax sëriñ Jili Saar, di siyaar sëriñ Daam ak mboolem mbokk yi toog ci jataay bi ñëpp. noo ngi ñaanal ñëpp yërmaande yi suñ borom aku njëggalam barkeb sëriñ Tuba. mbokk yi bokkoon ci kuréel gi ñi dëkke woon ci kër gi te jiitu yal na leen suñ borom defal yërmaande yi biir suuf ak ngërëmam barkeb sëriñ bi. di jëkkante ak waxtu wi di indi lu tuuti ci lu bari muy dunduk kenn ci njabootuk sëriñ bi. yàlla dogal mu mag ci ak njabootam jëkk koo wuutu gannaawam. dund gu barkeel goo xamante ni mat naa xam ci ñun taalibe Sëñ Tuubaa yépp, ndax ni Sëñ Tuubaa bëggoon ab murit mel ni noonu la Cheikh Mouhamadul Moustapha mel. kon buñ koy waxtaane bëggunu rekk ñu yéem waxtaan wi walla ñu di ko barkeeloo, danoo bëgg nu jariñoo ko. ñu xool liñ ci mën a roy ñu jéem koo roy. wa amma ma yanfa'u naas fa yamkus fil ard. liy jariñ nit ñi moom kenn yóbbaalewu ko, mi ngi fi. lañ amee ca liggéey ba lañ yóbbu, waaye jumtukaay yi ñu doon liggéeyee mi ngi fi. li tax waxtaane leen am solo itam mooy dana tax nga xamee ca, dana tax itam nga amee ca ak ràññee, dana tax itam nga xam fooy teg sa tànk. ndax yoon wi yëngutu na lool, bari na it lu ci potoxlu te bokku ci, te loolu buñ ko dul waxtaanee gone yi amuñu xereñ teg mën ko ci génne, dañuy jàpp rek ni loolu la. waxtaane ko itam dana tax suñu yittee gën a kawe, dana tax itam sunu pas-pas gën a dëgër, dana tax sunu yaakaar gën a yàkkale ko. la sëñ Bay Falloo daan wax rek, sëñ Bay Falloo Njaay mag ñi dañoo toog ci jataay di waxtaane njàmbaaruk Cheikh Ibra Fall. bañ waxee ba pare sëñ Bay Falloo lam ci duggee dañ leen course boo fekkewut mënoo caa jël pee. mooy lii ñuy wax ci mag ña, course la boo xamante ni jàll naa, ginnaaw fekkewoo ko mënoo caa jël pee. waaye nag da caa wax loo xamante ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel. waaye dañu course bii ma fekke Babacar bëggu ci deuxième, waaye ba mu fekkewut moom nee na mënu caa jël pee. te it nag ni bu fekkoon Cheikh Ibra fekk na ma fi nee na pënday bari waaye du ma raw, pënday bari waaye du ma raw. boo ko defee ñun ñii itam nag génération bii ñu fekke kenn ku ci nekk mën naa laxasaayoo am pas-pas bu wér ci ni taalibe Sëñ Tuubaa lay doon, te taalibe ba ko gënal ci taalibe yi laa fas yéene doon. te loolu dara mayiwu ko lu dul teg sa tànk ci li mu digle, te mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle di bëggu suñu borom mooy tondiku li mu tere. kon jëmm ji ñu bëgg a waxtaane muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, te sëñ Moussa Ka di wax ni mooy Moustapha ma ñu tànne kokki di ko belliyaat. kon ku ñu tànn la ci waajur wu jigéen ak kii ko jaboote di Abdullahi wa Xaddimi Rasul. mu doon koo xamante ni nit suñ ko doon xool ci réew mi kokki lañ koy delloo ak ndaam,
moo tax sëñ Moussa Ka ni sëtub kokki la ak ndaam wax ni amoon nañuy jaloore door a xam daam muy suñ borom séddoon na leen ci cër yi sëñ Tuubaa nag day waane woo xam lu mu dugg soppi ko loolu moo tax bu doon kokki ab caq la perub diggal ba mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha loolu la yàlla def mu doon koo xamante ni ñi ko jaboote mat nañuy bàyyi xel bu baax a baax Sëriñ Tuubaa moom deesatu ko présenté fardul alam la waaye danaa wax tuuti ca waajur wu jigéen wa ngir bokki soxna yi gën a góorgóorlu xam ni lu baax ak njëg la am yàlla da koy jaay te jigéen am na sañ-sañu waxaale su bëggee njaboot gu baax daam ko doon laaj sëñ Baara ni ko ñaanuk wàlliyu ak liggéeyub ndey lu ci gën sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéeyub du taseeg wàlliyu ba mu di ko ñaanal kon jigéen ñi am nañ taxawaay ci njaboot gi seeblaat itam daan wax ni ñaar ñu séq lenn te lu ci sikk ñu jiñ ko ka ca des nee na kañ koy jiñ war naa góorgóorlu te doom lu ci sikk duñ tudd baay ba ndey ji la ñuy tudd kon ndey war naa góorgóorlu bu baax a baax seeblaat daan wax nit ni doom bu nampee merum baayam su baaxee lu yàlla dogal la waaye ndeyam faggulu ko dara ci lu baax loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax sëriñ Basiiru daana wax ni fortaatum soxna poñoxtiitum doom loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax kon moom yooyu yëpp benn dalu ko ca xadus tufee min xiyaarin maa ata ahadun minhum bi ma yoxjurul axyaara wal uzama dañ ko tànn ci biir ay tànneef yoo xamante ni ñi ko séq kenn amu ci ab taas du ci kenn moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ni wa sawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birru ya mu'in doon ñaan boroomam soxna su yiiw soo xam ne daf koy dimbali ci jaamu yàlla ndax góor yàlla goo gis am na soxna su baax su laxasaayu su nekk ci gannaawam Maxtaar Ndumbe mi sañ ci kokki nag boo demee ci jasaawu zakurul atuuf Sëñ Tuubaa nee na mooy sangub ku mu jamonoon teel ci suufus Kajoor bi mu fi nekk te yonent bi nee na woon na ngeen bàyyi xel sadiid ndax day royaat iyaakum wal aruqa fa innal aruqa dassaas moo tax mag ñi daan wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur looloo taxoon mag ñi di tànn bu baax a baax soxna sii nag Tafsir Matar Bintaloo moom la baayam tudd yaayam tudd Xarimaam Jóob di doomi Njaga Isa di doomi Madu Faa Xujja di taaw Maxtaar Ndumbe yaayam itam di Xarimaam di doomi Aminata Yàlla loo moom aale sene ba moo ko jur moo tax mu dellu ndam Aminta moom it saa xewar Fatma mooy baayam te ñooñu mënoo waxtaane diine Sénégal ak ngor te tuddoo leen ñooñu ñoo ko jaboote kon mat gi nekk ci moom suñ boroom moo ko ci def waaye jële ko nag ca bokk yu baax yooyee ndax kenn mënta niru bokki jàmbur nag koo gis ay bokkam rekk la niru mu jëkk a jaar kër Madiang Falloo la kenn la woon ci góor yàlla yi doon sëriñub daara bu daan jàngale alxuraan ak xam-xamub diine doon ca yare yi itam foofee la soxna si jëkk a jaar foofee barab la boo xamante ni nii Sëñ Tuubaa daana fa dem ngir nit yàlla yi am wàccuwaay ñoom ñépp ci seenug dund ñim ci jamonoonteel siyaari na leen ñi nga xamante ni fekku leen àdduna dem na seeni barab
ñu wax ni dem na fa boo xamante ne nii sëriñ Ablaye Jaw mi magi sëñ Mat Jaw Paxa moom la àndal bañ demee ca kër Madiang bañ yeewi fasoo ba yeew ko soxna Aminta Lo génn ci biir kër ga wax sëñ Ablaye Jaw ni ko daa amoon 2 kilo àndaari pepp yu mu bëggoon a jox fas wi teñ may ko 2 fepp ci li fas wi di duññi mu barkeeloo ko fas wi li muy duññi mooy li fas wi sex ci pepp tooyal ko ci gémmiñam ba yàbbiwaat ko la soxna si ni nañ ko ci may 2 fepp mu barkeeloo sëñ Tuubaa nag ni muy sàmme jëmmam noonu lay sàmme jur gi mu àndal sëñ Ablaye Jaw ni ko xanaa ma wax ko sëñ bi dem wax ko sëñ Tuubaa nangul ko te booba nag sëñ bi wooteegul mu may ko 2 fepp ca gafakak fas ba soxna si barkeeloo ko yàlla dogal itam ni baneen yoon boo xam ne sëñ bi dafa ñëw am yére yu mu bëgg ku ko laabalal Madiang jox ko soxna Aminta Lo ñu wax ni ba mu koy laabal sumbub tooyal ba da caa naan la ca des mu sotti ko ci biir néegam kon yàlla teeloon na ko woon sëñ Tuubaa ndax booba sëñ bi wooteegut nag mu naan ca la ca des mu roose ko ci biir néegam fóot ma rafet lool sëñ bi xolam sedd ca mu wax sëñ Madiang ni ko ki doon laabal yére yi nañ ko woo mu ñaanal ko fekk na itam soxna Aminta ñam amoon ak sëñ Madiang dañoo teel a wàññi ko te sëñ Madiang mii gërëm na ko lool yéene woon na itam mu am fi lu toog bi mu ko indee ci sëñ Tuubaa ni ko mi ngi nii seereel ko ngërëmam ci kanamu sëñ bi wax sëñ bi itam mu ñaanal ko sëñ bi ni ko waxal loo bëgg soxna Aminta Lo ni ko xanaa am ku mel ne yow kon da nga gis ni suñ borom teel na koo wan sëñ Tuubaa ci gisu biir goo xamante ni bëti kese mënu koo gis sëñ Tuubaa ni ko loolu moom xat faata am ku mel ne man loolu faat na waaye nag inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla mën na lu ne daat koy ñaanal soxna delluwaat sëriñ bi bàyyi koo fa daal di dellu yàlla dogal Madiang tëdd feebar suñ borom dogal mu des ca feebar ba soxna si liggéeyee ba liggéey ba jeex mu delluwaat kër yaaba ci ay bokkam ndax booba fekk na waajuram wu góor Tafsir Maxtaar Bint génn àdduna waaye sëriñ Ñomre Baraan moo doon seen waajur mooy bàyyi sëñ Maxtaar Bint Lo mee ca sura moo doon seen kilifa ca jamono yooya soxna suñuy wax soxna Penda Buya wasiyatu soxna Penda Buya moom la ko sëñ Tuubaa dénk soxna sëñ Mbàkke Kajoora moom Sàmba Aminta mi ko jur ak xarimaam mi jur soxna Aminta Lo ñoo bokk ndey ak baay soxna Penda Buya moom yi nga xam ne sëñ Mbàkke Kajoor moo ko yoroon moo jur sëñ Amar Fall Mbàkke ak sëñ Omar Mbàkke Gelongal moom moo wax sëñ bi ni ko day am naa fi rakk ju baax joo xamante yi yéene woon naa nga jël ko kër Madiang la newoon te dellusiwaat na ci kër gi ndax Madiang wàcc na liggéey waaye sëñ bi da koo joxoon ngànt soxna si itam too koo bàyyee waaye sëñ bi séddoon na ko ab cër ndax soxna soos yi bi muy jox boppam sëñ Tuubaa booba sëñ Mor Anta Sali ngi fi sëñ Mbàkke Kajoor a ngi fi kon sëñ bi am nañu ko suñ borom teeloon a wan ci ak njëlbeen ci mbiram fu mu jëm jigéen ñooñ yi ci lañ bokk sëñ bi wax ni lu tax mu nangul soxna Penda Buya daan ni Mbàkke Kajoor day toll naa fa jamono yoo xamante ni nii bu ñu wootee duñ ma nekk te su ma wóotee dee su ma sédd waaye soxna soos yi day taxawoon na ma taxawaay boo xamante ni bu fa soxna jaara nekkoon mënu koo weesu te sëñ Tuubaa ku am ngor la kenn du ko jam naa ni moo tax mu ni ko fii mu toll nii dama nekk ci bëgg a jóge ba Kajoor dem Bawal te it li ñu war a def
ci soxna muy am koom suñu borom dénkuma ko fi mu doon nii waaye soxna soosee laxasaayu ni ko man waaw ji rekk laa soxla soo ma ko nangulee lu ci war danañ ko def te bu sottee itam foo nekk dana la fa fekk mu bàyyee ko baatam mu doon lu jafe nag ca jamono booba ndax booba itam nag mbàkke yi melu nu ñi nii nu mel muy barke bi wuy séegut ndax bu jëkk dañ daan wax askanu mbàkke baag màndi na leen baagub ndox mooy bariwuñ kon askan wu xaw a néew la woon te it barke taxut woon mu nekk fa waaye ñu am ngor lañu woon te am diine ñu nekk ca loola di ko dox ma sàb ma gàddu ndaag nga xam ne ndaag a ko jur ndaag ak mareema ak pend buya ak xarimaam ñoo bokk ndey ak baay ak sàmba amint ndaag moo jur ma sàb ma gàddu mu jur sëñ Mor Jàndam mu jur soxna Loo Jóob mu jur sëñ Mbàkke Muhammad ak Cheikh Abdul Fatah mareema moo jur sëñ Mataar mareema mu jur sëñ Madiba Silla pend buya moo jur soxna Mbàkke Jaxate mu jur sëñ Adi Touré pend buya itam moo jur Ibra pend buya mu jur pend buya baax ñu jox ko sëñ Tuubaa mu am ci soxna Faati pend ñu jox ko sëñ Omar Gelongal mu am ci sëñ Moodu Mbàkke askan wu yaatu la bi sëñ bi jógee Kajoor ñëw Mbàkke fekk fa nijaayam sëñ bu soobee ndax bi mu ñëwee Mbàkke yëngu bi rëy na booba la tàmbali woote nit ñi topp ko sëñ bu soobee itam laaj ko ndax ànd na kenn ci soxna yi mu ni ko àndut ak kenn ñu bari dañu wax ni jamono boobu sëñ bi ñim jotoon a yor ñépp yeewi na leen ñu ni booba daal dafa mel ni ku bëgg a sóobu bëgg a teg wàllum yor kër ci suuf te mag ñi xam nañ li mu ëmb te fasuñu ko yéene sëñ bu soobee laaj ko mu ni ko àndut ak kenn fekk na booba soxna Awa Buso mi waajuru Cheikh Mouhamadal Fadal ma nga fa moom itam Abdou Kumbaan mi ko yoroon nga xam ni mooy bàyyi sëñ Afe Ñang Abdou Kumbaan daa xëy wax soxna Awa Buso ni ko man de yaakaar naa damay bëgg a faatu soxna si ko ni ko looy wax ni mu ni ko dama gént nga am doom joo xamante ni dana yilif jamono te duma bàyyam moo tax ma jàpp ni damay war a faatu moom moo jur sëñ Afe Ñang mi waajuru sëñ Moodu Maamun Ñang yàlla dogal Abdou Kumbaan moom mi dem xare des ca soxna sa muuru ba summi ñibb si kër baayam wax sëñ bi ni ko dama la koy jox sëñ bi ni ko dama bàyyi woon sama baat ca gannaaw duma ko mën a jël waaye nijaayam ni ko doo ko mën a ñàkk jël su loolee lijjanti kooku jiitu Awa Buso topp ci soxna Awa Buso jiitoo na soxna Aminta Lo ci kër sëñ Tuubaa juróom benn weer soxna Aminta doora lijjantiku waaye téewut mooy jëkk ca kër ga ndax moom lañ jëkk a déclaré bi nga xamante ni loolu am na ñu nekk ci topp soxna si mu ñëw ba ñu waajee ba mu war a yéeg ca kaw fas wa daa wax ñi ko doon jël si ni leen dama bëgg ngeen may ma ba ma génn nit ñi door a war ndax jigéen du war ci biiru góor loolu lépp sutura la akob yar ñu nangul ko moom soxna Aminta Lo bañ wommatee fas wa ba génn ñu tëyal ko bëgg mu war mu ni fasul yéene war ci kaw fas wi góor ñii ko indi niñ def noonu lay def daa dox ba agsi loolu boo ko doon wër ci jamono ji bariwut te barke rek la doon fàq ba mu ñëwee itam alali farataam jiñ ko joxoon nga xamante ne ni moom lañ ko jox ca jamono yooye muy takkaay akuk jur ak xaalis daa boole lépp jox ko sëñ Tuubaa addiya ni ko takkaay tëdd lay tekki si te man tëdd siw ma dama liggéey si sëñ Tuubaa yéem na wax jooja ba ni ko waaye yow nitug loo doon
ndax noonee mu def loolee mu joxe muy takkaay ak alali farataam ak jur ga lépp mu joxe ko àddiyee ni ko tëdd si uma dama liggéey si te takkaay tëdd lay tekki laxasaayu nag fas yéenee wut ngërëmal suñ borom ci gannaaw Sëñ Tuubaa ni ko góor ñi doon sàkkoo te foofee mu nekkoon ca barab ba daa boole woon jàng ak liggéey loolu itam day bàyyiloo xel góor ñi ti ñi sunu soxna yi seen faratay diine ku ko ci mënut noo leen ko war a defal soxna si foofee dafa boole woon jàng ak liggéey ñu waxoon ni ci aw nekkinam ca barab ba musta romb sëñ bi ak i dàllam romb Sëñ Tuubaa ak i dàllam ñi jamonoon teg ñoom ne musuñu ca teg seen bët fu ko sëñ bi musa bett itam lu mu ko bett bett day àgg suuf ba sëñ bi jàll mu door a jóg taxaw doxi yitteem loolu tey boo ko doon wax soxna yi ñun lab jaam nga bëgg te moom noonu la doon doxi diggam ak koo kii ko yàlla booleloon ñu wax ni mos naa romb sëñ bi layu gerte ne ci wetam sëñ bi ni ko tibbal ci gerte gi mu jël ci ñaari doom sëñ bi ni ko amintaloo tibbal ci gerte gi mu ni ko baax na su baaxee baax na sëñ bi ni ko baax na loolu itam danga ci jàpp ni communication la seen diggante ndax ñaar rekk la fa am Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Lamine moo tax Balla Maam Touré da ko wax ni ko bi mu koy tàgg dañu ko amintaloo jabootoo ci kër Sëñ Tuubaa ñaari doom kott nga fi am mu ni ko bari doom nag bari bàmmeel dong lay tekki waaye jur ñu ñëpp xam doy na bari doom bari bàmmeel képp lay tekki waaye jur ñu ñëpp xam doy na Cheikh Mouhamadul Moustapha 59 ans la dund sëñ Baara 46 ans la dund sëñ Baara ñeent fukki at ak juróom-benn la dund sëñ Moussa juróom-benn fukki atam manqué na benn dund gu barkeel lañ dund nga gis ni soxna si noonu yi mu laxasaay woon ci kër sëñ bi jël na alal jox ko borom Daarul Muxti ni ko joxal ma ko amintaloo te santal ma ko gërëmal ma ko amintaloo almardiya Sëñ Tuubaa ko tudde amintaloo muñ gërëm mi ci làmmiñu Sëñ Tuubaa la jóge la ko maam Cerno joxoon da caa teg loxoom raay ko ci ab dënnam ni ko nee ko defaat naa ko àddiyee fii dama fi indi waaye duma fi jële loolu itam soxna yi mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci wut barke ab dof nag lañ lay jàppe ku bëggut dara lañ lay jàppe dañ la koy wax sax waaye fekk la nga bëgg daa bokkut ak ñoom li ñu bëgg ñu gis ni itam ni ci noonu yi la wéy moo tax sëñ Moussa Ka ni moo jëkk a mooñ cele lay ak taalaale fa néegi Tuuba ni musta sol gaalali maanaam yére yu xottiku yu tilim bokkul woon ci ak colom loolu itam damay wax ni suñ soxna yi war nañ koy bàyyi xel solu toog moom bokkul ci seeni mbir ku ci solu rek ne ko foo jëm waaye solu toog ci kër gi moom déedéet moom kay ku ci toilette rek laaj ko fu mu jëm moo tax ku ci solu sa doom jàpp sa mbubb yaay foo jëm nga ne may ma sama jàmm jëm ma fenn ak kay daa tëmmut li nga def mat naa bàyyi xel bu baax Cheikh Mouhamadul Moustapha mag ci ak njabootam gane àdduna Daaru Salaam ci 1888 fekk Sëñ Tuubaa nekk ci xalwa keroog bi mu feeñee jamono la Sëñ Tuubaa am lu ko leer ci pàkk bi mu doon wër muy pàkkub Tuubaa loolu suñ borom moo ko dëppale keroog la gis fi mu doon wër muy atuuba al mahrusa te danañ gis ci biir mbindam mu ni allahumma innaka xutta simaami ila al ardi allati nawaytu an abudaka fiha bil imaani wal islaami wal ihsaan fa bannaytu fiha daarayni wa sammaytuha daaru salaamin wa tuuba mu ni sun borom yaa wommat sama nos jëme ma ci barab boo xamante ni sama yéene ca barab ba mooy ma jaamu la fa ci liimaan ak lislaam ak lihsaan ma tabax fa ñaari kër nag genn gi ma tudde ko Daaru Salaam gi ci des ma tudde ko Touba nee na ma royee ko nag ca sama sang ba
xam ni suñu borom yàlla na nga ko barkeel waaye jàpp naa ni sanc ba barkeel na moo taseeg ganek àdduna ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu teg ci ab diir bu néew Cheikh Mouhamadou Fadel gane àdduna sëñ bi ñëw Touba ca rajab ja ñenn ñi wax ni ca saabaan ja la ñëw sëñ Moussa ca tamxarit wala ñëw sëñ Fallu ñëw ca rajab ja seen diggante di juróom benn weer sëñ bi ñëw ca sanc ba sanc boobu yi di Touba Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moo fa jëkk a gane àdduna foofii jumaa ji nekk fi la gane àdduna ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci jumaada ula ci 1891 ca la gane àdduna ganek àdduna mi itam ca la sëñ Touba wooyee magam ñooñi di Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Sarr Njaañ sëñ Daam Abdourahman Lo sëñ Masamba Diop Sam wax leen ni li ngeen doon sàkku ci seen borom gan gi indaale na ko keroog la leen sëñ Touba soppil seen ndigal loola itam di lu rëy loo xamante ni bokk na ci tawféexi gan gi bokk na itam ci ay darajaam ak wàccuwaayam ñu xam ni gan gi du ku ndaw gan gi juddu ci jumaada ula ca ñaar fukki fan yi ak juróom-ñett moom la bokk yi di fàttaliku ci Mbàkke Kajoor mu war a doon le 12 décembre mooy anniversaire u Cheikh Mouhamadou Lamine yàlla dogal itam soxna Buri Kanni mi nga xamante ni mooy waajuru sëñ Modou Mamounu maam Cheikh Anta keroog bi mu amee gone ci sëñ Modou Mamoun moom la suñ borom dogal moom itam mu faatu sëñ Modou Mamoun musul meewum yaayam dafa gane àdduna rek yaayam noppalu sëñ bi jël ko jox ko soxna Aminta Lo mu boole ko ak Cheikh Mouhamadou Lamine di leen saytu nga xam ne jumaada saaniya rajab saaban ramadan ba ramadan ja delsee loolu war a toll ci at ak ñetti weer ba ramadan ja delsee soxna Faati Ja nee na dañoo demoon rooti ànd ak soxna yooyu dem rooti ca déeg ba nee na booba moom ñu ngi koy yan lu toll ni poti landi baas yi lu mel ni ñaari poti tamaate yuñ këppale yooyu fi xewoon nee na moom ci lañ def ndox yan ko booba gone la nee na bi ñu rootee ba ñëw ci yor fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor di ab dimanche nee na sëñ Tuubaa dajale leen xamal leen ni suñ borom xamal na ni ma li ma waroon a sax ci kaw suuf jeex na ku ma mën a demal ci njaboot gi ma des fi àggale liggéey bi soxna Aminta Lo ni ko walanteeru naa ko su suñ borom séexlu sama roog yi mën naa laa demal ba sax aw bu sa des fi wettali la loolu ñi ko nangu bariwut ndax xam nañ ki ñuy waxal li mu doon ci boroomam te waxiwut bakkanam jaayante boobu yi soxna Aminta Lo moo ko def moo tax soxna Faati Ja daf daan wax ni soxna Aminta Lo mooy baabul muridina ndax su nangul woon a dem sëñ bi dem te bu sëñ bi demoon yëf yi du agsi fii loolu jaayante bu rëy la te ñu xool nag fi mu toll bi mu koy def mooy ab sëppent boo xamee ki topp ci moom bàyyeegut wen ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak gugut fu muy bàyyee wen te moo topp ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ñaar ñooñu li seen ndey doon ci ñoom seen ndey nangoo dem barsàq bàyyi leen fi loolu jigéen ñi war nañ cee jànge lu bare bare muy confiance bi mu am ci mbokk daaraam moom yi di soxna Awa Boussa wóolu gi mu ko wóolu ci ak njabootam nga xam ne attan naa dem barsàq bàyyi fi ak njabootam ndax wóolu na soxna Awa Boussa ci yoon loolu lu rëy rëy la loo xam jigéen ñi war nañ ci am luñ ci jàngatee ngir mën a régler coow yu sew sewaan yi ci suñ biir kër yi te dara waralu ko lu du ak kujje rek te du dara loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax sëriñ bi ni ko danaa doon seen ndey doon seen baay te lam dige mën na ko loolu dimanche la altine talaata ca guddi lañ wax ni da doon dem ca lobb ba fa ñu teg matt ma
laaxub rat bu ko sëñ bi doon toggaloo mu doon fa wuti matt ndox suuf laal ko ci diggante bi. te fekk sëñ Tuubaa bu jullee gee ci jàkka jooju ci jullikaayu iid bi fi lay jullee gee, waaye ca guy taxe foofa lay naafila ji, foofa la doon naafila. te naafilaam yooyu bu ko tàmbalee kenn mënta tax mu dagg, soxna si ndox suuf laal ko. bi sëñ bi bàyyi pare ci naafila gi fekk na suñ borom ñëw ak coobareem, bët set di àllarba ñu def ko foofu yi ñu ko def. loolu la jaayante ak sëñ bi. te sëñ Tuubaa nag loolu gaaru ko benn yoon de. loolu lii mu wax soxna Aminta Lo waxoon na ko beneen yoon boo xamante ni waxoon na ci ak kilifa ba kilifa ko nangul ko, ndax sëñ Tuubaa dañu ko damaa soxla ku ma yónni barsax ba koo ko nangul ko. ñu dem ba dat ba jege si kilifa ga ñëwaat ni ko daal ay topp moom du jiitu ab séet ndax du am xorom. loolu moom mooy mënumaa dem rek. dalaat na ko beneen yoon it boo xamante ne nii kilifa la ci waxal ni ko suñ borom daa soxla ñeent fukki ruuy wàlli yu ñu dem ba sax kooku ni ko daal moom xam naa ni yow loo bëgg mën naa am, waaye man àjjana yi déwén moom moo ma gënal ju ren. loolu it mooy mënumaa dem rek. nga xool soxna Aminta Lo moom li mu walanteer ci tàng-tàng bi nga xam ne baat ak tontu la. loolu moo taxoon sëñ Tuubaa waxoon sëñ Muusaa ni ko li fi nekk moom nga ko ñetti yoon. ni ko benn bi liggéey waajur wu jigéen wala te liggéey bu am solo la. beneen bi ci des mu ni ko yaa ko fi wut ni ko ñëpp doon wute. bi ci des mu ni ko coobare suñ borom la kenn mënu ci dara, mooy mag gi mag njabootu sëñ bi pare jóg koo wutu gannaaw, loolu coobare suñ borom la. loolu yi taxawaay bu am solo la boo xamante ne ni feeñ na ci taxawaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha. ñu mat a dal jàng sëñ Tuubaa leen dalal jàng ci loxol boppam ci kër sëñ Suhaybu bu Mbàkke. foofa boo fa demee ak dimba nga fa woon goo xamante ne ni foofee lañ dalee, mooy booy dugg rek jàkka ji nekk sa càmmoñ foofa la leen sëñ bi dalale moom ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëñ Omar Gelongal. sëñ Tuubaa leen jàngalal boppam bañ àgg sóortu Yaasin. bi sëñ bi jógee Mbàkke Touba, bi muy jógee Touba ci 1895 di dem Mbàkke Bari ca Jolof daf leen a yóbbaale ñoom ngir wéyal seenum njàng. bi yàlla dogalee tànk yi am di gëm ak tubaab bi mu jox leen maam Thierno ni ko na leen yóbbu Daaru Alimil Xabiir ñu jàngi alxuraan, ni ko nag na leen yare Touba su ma nee ne su mënta ne nag faneen fu soob suñ borom na leen fa yare. waaye mu dénkoon nag borom Daarul Muxti dénkoon na ko ni ko sama njaboot gi buñ fortaatu xam-xam, buñ fortaatu ay tool, buñ fortaatu soxna, bu ñu buun, bu ñu jagam, bu ñu saalañ. yii dénkoon na ko borom Daaru. mu ni ko fortaatu xam-xam mooy jàng ci ku xamul dara, boo jeexalee téere yi ñu xam dara xam nañ ñu xamoo dara ndax fi nga jànge leerul. mu ni ko fortaatu ay tool Sëñ Tuubaa ni ko mooy bay ci suuf su sàppi, boo bayee ci suuf su sàkkit doo bari ay jàpp. mu ni ko fortaatu soxna, mu ni ko boo doon wàllu it am sarit ngay jur. borom Daaru taxaw ca taxawaay bu mat sëkk, moom it ko mat a bàyyi xel la borom Daarul Muxti. ndax ni Sëñ Tuubaa bëgg am murit mel nii moo ni mel, ndax Sëñ Tuubaa ko yar ci ak tàmbaleem ba ci ak magam. sëriñ bi nee na Ceerno musta jooyoog man ci ak ndawam ak magam. nee na it Ceerno mooy sama përagu ndijoor, mooy sama loxo ndijoor, mooy sama bras droit. nga xam ne lu ne ci moom sëñ bee ko ci def, te loolu feeñ na ci moom, feeñ na ci booba ndax Ceerno ku ko gën a xam Sëñ Tuubaa amul. fi mu toll ni nett lii Sëñ Tuubaa yi li muy bari doo dégg mukk ñaare ñu ni la maam Ceerno nee na Sëñ Tuubaa nee na. te mboolem koy nettali nag fa nga ko fekk, ba ngay demit fa nga ko bàyyi. ku ko gën a xam sëñ bi amul. waaye néew na nga dégg ñun la maam Ceerno nee na Sëñ Tuubaa nee na, néew na. bind moom far sax defu ko, te ñi am xam-xam ñëpp moo leen jàngal. néew na nga taseeg ay xasida wala mbind ñun la li mbindu maam Ceerno. yooyu yëpp
war ma ji mu am ci Sëñ Tuubaa tax ak waggar moo leen taxaw ñu jàng. sëñ Moussa ku teel a mokkal alxuraan la ci fukki atam la mokkal alxuraan moo tax ñu doon ko wooye Moustapha Kamal Kamal gi looloo ko dit indi muy teel a wattu alxuraan gi moo tax ñu tuddee ko Kamal ndax kaamil bi mu njëkk a bind fekki na Sëñ Tuubaa ci géej gi loolu ku ñuy wax Ablaye Ndour moom lañ ko jox moo ko yóbbu sëñ bi moo ko yóbbaaleel sëñ bi Ablaye Ndour fële la ko Sëñ Tuubaa gisee Gabon muy wax ak sëñ bi ay wolof sëñ bi ne ko xanaa Sénégal nga dëkk mu ni ko waaw mu ni ko foo dëkk ci Sénégal mu ni ko Ndar mu ni ko xanaa kon xam nga Ibra Fall de mu ni ko danaa koy dégg nag waaye gisantewuñ mosuma koo gis sëñ bi ne ko danaa lu yóbbanti ci moom bind leetar yónnee ko Cheikh Ibra Fall ca Ndar booba lañ tàmbali amaat information ci Sëñ Tuubaa di xam fu mu ne waaye booba ak bi muy dem xamuñ ci moom dara Ablaye Ndour moom mii la Cheikh Ibra daan dajale ay addiyaam di ko jox muy dem Gabon di ko yóbbaale moom lañ jox kaamil bi sëñ Moussa jëkk a bind moom la ko borom Daarul Muxti jox ni ko kaamil baa ngi noonu bëgg naa nga ñaanal ko ndax mu jàppale la ci liggéey bi loolu Sëñ Tuubaa jàpp na ko bu baax a baax te bàyyi na ko xel bu baax a baax soxna Maymunatu bintu Seexul Xaddim Maymunatu Laylatu Xadar nee na ma loolee Baye Thierno def moom xam naa ni kokki jaa tax maanaam maam Thierno nijaay la ci sëñ Moussa ndax soxna Fati Isa mi nga xamante ni moo mu jur maam Thierno ak xëri maam mi jur soxna Amintaloo ñoo bokk benn baay Njaga Isa leen jur mbokkam mu ko jege la taxaw na ci tumuranke gune itam jaar na ci maam Thierno fanaanal na sëñ Moussa ci am sàq tëdd ca buntu sàq ma ndax tumuranke ndax bokk yi kenn ñemewu koo jege ndax tubaab bi sànki nañ sëñ bi te wax nañ Thierno Birahim ni ko yaa ciy topp ndax dangaa dëgër bopp njabootuk sëñ bi wàcc leen ndax tubaab yi dañ koo tere Tuuba ba pare tubaab yi teg nañ ko bët te it tubaab bi nag booba kenn ñemewu leen lu coow li bari bari nag ñi leen ñemee sóoru moom bariwut ne mag ñi daan nañ wax ne rey tubaab yomb na waaye xaar fa siggil ndigaale ji moo jafe moom mosu ñoo ñeme tubaab yi waaye Thierno day góor gu dëgër ku amu fit te am njàmbaar ndax bi ko Sëñ Tuubaa bàyyee yoon wi di dem amut fanweeri at loolu itam lu mat a bàyyi xel la analyse bu pertinent la ci nit ñi di dara war a def ndax Moussa ab yonent la Haarona moom àndaloon ab yonent la Moussa dénk na nit ña Haarona dem gise ji ak boroomam ñeent fukki fan képp génnaat fekk ñuy jaamu xërëm Sëñ Tuubaa bàyyi yoon wi ak Thierno dem juróom-ñetti at ñëwaat lu mu fi bàyyi woon daa yokk njaboot gi jàng alxuraan jàng xam-xam seex siy dolli ko taalibe yi gën a dolli ko yoon wi dara sikku ci loolu lu mat a bàyyi xel la ci ay taxawaay bi ñu noppee seen njàngum alxuraan ñu jàng xam-xam ci diggante maam Thierno ak maam Mor Jaara ñu jàngee ba li ñu war a jàng ci xam-xam suñ borom dogal ñu peeg ca lu bari sëriñ bi door a ñibb si ci tukki ba fekk ñu toll ci seen fukki at ak juróom foofu lañ toll bi sëñ bi ñibbisi bi sëñ bi wàccee Ndakaaru dem Ndar la yónnee Daarul Mannaan wax ni na ko maam Thierno ñëw wuy si Ndar daal ni Thierno buy ñëw na indaale Amar Fall Mbàkke sama doom ak Assu Mbàkke Kajoor ak sëñ Moussa ñett ñii la maam Thierno àndal dem wuy ji sëñ mooy fukki fan ak juróom ci nisfu Saabaan la dugg ci biir saxaar ga waga giseeg Sëñ Tuubaa door a génn door a mën a giseeg nit ñi mooy màggal gi waa Daarul Muxti yi di fàttaliku muy giseeg Sëñ Tuubaa boobu ginnaaw bu mu jógee ci géej gi ak Thierno Birahim ndax ba mu ñëwee Ndar nanguwut a génn wago saxaar wa am na fa ay bés yoo xam ne génnut bi maam Thierno dikkee ba dugg ca biir bañ gisee waxtaan lañuy waxtaan la sëñ bi door a génn waaye ñii la àndaloon ba mu koy gis sëriñ bi teg fi ay weer yu néew dem gànnaar njaboot gi dañ leen a fekki sëñ Moussa sëñ Fallu dañ leen a yóbbu gànnaar ñu fekki sëñ Tuubaa
bañ ko fekkee itam jàng lañ fa doon def ak liggéey. Sëñ Tuubaa ni mu yaree seex si noonu la yare ay doomam, tegul fee ay doomam di leen koppal jël lu ñu diis yi teg ko ñeneen ñi ci des. fi mu jaarale ñi ci des fi la jaarale doomam, fi mu jaarale doomam la jaarale doomi taalibe yi. moo tax yarub Sëñ Tuubaa benn la. moo tax sëñ Musaa Ka ni Bàmbaa nga leen tarbiya fii Sarsara ak i jarraariya ni wàllan saara. tarbiya lañ doon def Sëñ Tuubaa mooy boole liggéey ak bind ak jàng ci gànnaar. te gànnaar nag da doon jamono booba da doon réew mu naqare nag ci tumuranke, mooy ndox yombu fa, lekk jafe na fa, tàngoro metti na ndax ab désert la, te meññet amu fa. sëñ bi nekk fa ci coono yooyu, njaboot gi nekk fa ngir yaral leen seen bakkan ba bañ a tarxiis, ndax regle daa jafe, regle ak a jafe. boo gisee jamono ji fi mu doon curtu ak cëpp bi lekk reggaay doo nga ko waral. soo ci bëggee xam dara rek xoolal bëccëgu weeru koor fi mu doon gaa yi koo seen ma nga lemu ci biiru peliyaanam wala ma ngay xapp-xappali bët. boo ko jubee te bari wax sax day nelaw lu ba nga jàll, lu dul ni sa waay daa bari wax te man damaa woor. sëñ bi doon leen tarbiya foofu ci gànnaar, ci jàngloo leen ak liggéeyloo leen. te gànnaar tar lool. gànnaar am na jamono yoo xamante ni benn saaku pepp mu xonq fa nekk. pepp mu xonq mi nga xam ne ñun fi mu doon ko ci am say xar nga koy xonte. gànnaar am na jamono boo xam ne benn saaku bopp moo nekk ci kër Sëñ Tuubaa. te sëñ bi balaa génn daa julli tisbaar bu jógee ca jàkka ja lay jaw si ca mbooloo mi. waaye mar gi ko mbooloo mi di mar tax na buñ ko gisee deetuñu xiif. waaye pepp moomee ku ne ab ngëb nga cay am ngëb moom la leen di tuuse ñoom ñëpp. ndox jafe fa lool, kubéeri sat lay ndox, soo ko amaatee waxtu waa del siwaat, waaye téewut ñu toog fa. am na bis boo xam ne sax sëñ Madu Mataar Mbay mooy Baay Galo Mbay tàng na ci kaw Sëñ Tuubaa ba ni ko nitug loo doon. sëñ bi ni ko ci lan mu ni ko tumuranke gi nga nekke ci fii, boole ko lu ñëw mu jox ko naar yi. parce que Sénégal lan bokk yi di jóge di indi ay mbaam yoo xamante ni sànq la ca ne seel yu ñu waw weer ba mu waw mu raake gerte di ko indi, waaye lu ñëw mu jox ko naar yi bàyyi njaboot gi. mu ni ko nag tumuranke gii nga nekke moom jaaxal na ma, yow nitug loo doon. nit ñi bëgg a dee ko xiif, dara lu ñu lekk amu fi. te ni ko nag li ma ci gën a jaaxal mooy boo demee Sénégal kër Cerno Birahim gaa nga mel ni Tabaski, soo demee kër Sidi Gaawaan nga bis bi set da ngay defee ni tey lu Tabaski. mu ni ko ba ci Ibra Fall sa jaam bi këram ngaa dàq Tabaski, yow nga ne ci tumuranke gi. Sëñ Tuubaa tàllal ko loxoom ni ko ñooñe ñëpp ku ci nattable ni la nga am loxo bu tuut bii la ko jox nga ñàkk ko tey. du wërsëg wuñ leen bindaale doon ne wuñ ko ci seen i baay, loxo su tuut sii ko liggéey. loolu liñ ci war a jële noonu mooy cërub yàlla bokkut ak alali àdduna. cërub yàlla bokkut ak alali àdduna, ndax ña tolloon foofa te man loola ba pare ne ci tumuranke ga. te noonu fi mu doon nii bu ñuy natt fi mu doon nii ñi yor dara lañ defe ni ñooy borom barke yi, waaye boo dee sol lu tilima ko xottew daan ko loo wax ñu weddi ko, ndax dañuy jàpp ni doo kenn. te fekk cër yàlla, ndax gànnaar googu am na ci benn bis boo xam ne kenn ca mag ña dañu leen tey ku fexe ba ma regg ma faj sa aajo. kon tar na, mën naa faj aajo waaye mënta am lu mu lekk. ku fexe ba ma regg danaa faj sa aajo. ma neen mag ni ko tey moom faj aajo jafewu fi, regg fi jafe.
yéen ñi di ñu suivre ci YouTube bu ngeen bëggee di jot suñuy publication da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.